ko ba mu baax ba toog réewam ñun lan lañu rawee bàyyi ma yi li golay def ci forêt bi loolu la ñuy def ci kaw suuf da ngay dégg rek ñu ne Abidjan a dox léegi Sénégal yëpp départ dem bu beneen yoon ñu ne Gabon la bu beneen yoon ñu ne Italie la bu beneen ñu ne France la ñun Sénégalais moom suñu réew du mas a dox ñun africain suñu réew du mas a dox Afrique du Sud fa la leen tubaab bi fekk di leen buntu xatal ba génne leen def leen ay jàmm ñu doog a jénguwaat réew ma tas ba léegi mënutuñoo ne ci jàmm gis nga Sénégal foofu ma dëkk muy Mbuur Saly googu ngeen di seetaan fii ak fukki at ak juróom nit ku ñuul ku fay dugg da ngay am carte d'identité Saly mbaa doo dugg tubaab bi ñu ngi koy jënd ndànk-ndànk di jël suñu alal duñ seetlu li ñuy wax ñun buñ xëyee rek lekk Youssou Ndour taal teleem bi ñu xool rek tout va bien mbasee bu ñu defaree Hollande ñëw jaay ñu ko nga xam ne ci taabal lañ ko ke ñun ñu sol ko muy melax tàng jër kër goo dem ku nekk yaa ngi ak 200 000 matériel boo sol te sa miiru kër baaxagut ñun bëgguñ suñ bopp duñ defar fuñ dëkk ay xew ak ñaan xaalis ak yu ñàkk fayda rek lañ nekkee ñun nit ku ñuul mais ñàkk fayda gi mu ngi gën a foore ci nga xam dañ naan dañoo intellectuel laaj réew mi bañ jox leen ko ñu laaj ay réew Sénégal ku fa nekk dara du sa objectif muy Afrique président boo fa gis dara du objectif am lu mooy na dee ci kaw nguur gi na baax le nay doomam baax le nay mbokkam baax le ñi ci def nañ dee ci li ñu nekk la ma leen waxoon barki démb liñ daan jaayee fukki jaam benn seetu ba léegi moom la fi Macky Sall nekkee il n'est pas intelligent dof la président africain yi dof lañu bu ngeen dooroon nit ba tey def ngi mel ngeen tubaab yi dootu leen jaay fëgg jaay seen passeport dana valable comme bosam du ngeen yor xaalisam da ngeen mën a bayal seen bopp faj seen bopp aar seen bopp yiir seen bopp ba léegi da ngeen di yelwaade yéen monde bi buñ bloqué woon géej gi tey Afrique dee lépp lu baax ci kaw suuf yàlla jox leen ko mais yéen a gën a xala ko ci kaw suuf africain mënta regg te gën demul kër bàyyi keneen mënta dund ci këram te li muy def dara méttiwu ko ci li ma waxoon démb ay con lañu daraa ñu méttiwul ci li ñu nekkee suñ passeport baaxut suñ xaalis baaxut suñ gerte buñ ko yóbbu Europe ñu ne dege ji baaxut dafay feebar te pot bu seen ñu jaay ñu leen suñ produit ñoom mboolem lu produit européens yi defar ba ci seen ginaar yi ñun la ñuy jaay si pooj yeeg nen yeeg yu kenn xamul ñun ay ban xeet lañ dañoo war a noppi dañu war a noppi Macky Sall il a bien fait Aliou Sall il a bien fait parce que lu tax mooy ñi mel ni moom te yor pouvoir ci réew ma ña ngi seetaan li muy def te ne ceel nañ lekk lu leen neex parce que ñun ñëpp groupe bu golo ki gong la ko fa tàll tàng na jong ma fa ngay fanaan ñun ñëpp yem nañ bëgguñu suñu bopp bëgguñoo dund ci kaw suuf bëgguñoo sensé bëgguñu dara ay apprenti lañ ci kaw suuf si lu tubaab yi defar jaay ñu ñun duñ defar dara réew tubaab mu neex ñu wàllu jikko suñ passeport baaxut suñ xaalis baaxut suñ jikko baaxut suñ der baaxut suñuy xalaat baaxut loolu lañ ñu jàppe te ñun ñoo ko nangu te loolu lay niroog